coow koy doxal de boo dégloo kàddu gi xool xaal bi xool ikma yi wàcc su coow li amutoon ndax dana demee noonu tey maa ngi sëñ Abib xol baa ngi seetlu guy muy wane ne xuloo werenteeg tàllaay bi dafa jot sëkk dañ na tekk tekkaar diir bu yàgg gaa yi di sànni di dóor rek di sànni di dóor te li ñuy sànnee ko dóor dara dalu ci te du dëgg dalul de maam Serigne Fall dane ku am bopp yenu waaye ki amul bopp boo ko bëggee yen foo koy teg loolu mooy ki dem ba jeex tàkk ci boromam nga xam ne kaana hunaa fa zahaba kii boo ko bëggee yen foo koy yenee boo ko bëggee xas foo koy xasee boo ko bëggee tilimal foo koy tilimalee nekkatu fi daje naa kilifa gu mat kilifa gu ko fi jëlee moo tax yow miy wax ci moom safaan da lay yërëm parce que safaan bi du dal mukk ci àddina du dal waaye nag dana leeral teggi tuuma du ragal du mboqat waaye dafa am loo xam ne kenn du ko nangu am na loo xam ne ku ko tuumaal bàyyi jàmbur doom war naa génn yaa ngi koy dégg ci pénc bi ñu naan sa baay nangam te yow leer na li ñuy wax ci sa baay dara du ca dëgg kon war ngaa génn jëflante kay tuumaal sa waajur loo xam ne yow ñeewoo ko ci waajur yow ndax mun la ko gën a xam sama baay ma jur moo ma yar maa ngi moom suba ngoon guddeeg bëccëg léegi yow ma ca mbedd ma nga xam ne mosoo yendoog moom yow yaay ñëw bëggal ma jàngal kan mooy sama baay lii xel nangu na ko sàkkaa xam-xam nag gars yi de loolu lañ bëgg siyaare woo Cheikh Moussa mosoo koo gis wëlbatiku gëmoo ko wóoluwoo ko bëggoo ko nga xam ne ku la déglu mbañeel lay gis léegi nga ne yaay jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Moussa yaay xamal nit ñi lan la woote te njabootu boppam nekk fi ñum yaral boppam nekk fi ay taalibeem nekk fi gëm ko wóolu ko gëstu ko nga xam ne seen dund boo ko xaajoon xaaj ba yépp gëstu Cheikh Moussa la ak li mu woote lan la di ko dund yow nga ne yaay ñëw taal sa live di leen xibaar ne Cheikh Moussa li mu yor baaxul te ñoom ñu xam ne li ñu yor ak a baax te aka nga koo soxla sax ndax lii wane ne soxla nga ko mooy yaa ngi wax luy wane ne soxla nga ko yaa ngi jëf luy wane ne soxla nga ko parce que jëf ji bu dëngee Cheikh Moussa lu koy jubbanti la yor kàddu gi bu dëngee Cheikh Moussa lim ñu jox lu koy jubbanti la moo tax ma ne li ñuy def dàquñ ñu ko taal sa laay bi di wax lu bon kese jëme ko ci sa mbokkum jullit ku ne ko man di saaga yaa ngi ci xel yi di saaga yaa ngi ci xel yi fees ci dell waaye nag xol lañ yar tàggat ko duy ci leeru yàlla ba làmmiñ jomb na koo wax waaye saaga yaa ngi ci xel yi de fees ci dell nag waaye tax mënuñ koo wax Cheikh Moussa lañ dajeel mu yar ñu tàggat ñu ci biir ak ci biti ñu xam ko bu wér su ko defee nag kay wax ci moom safaan moom la ñuy xam ne soxla na ndimbal te bu ca jógul àq dana ko dal benn borom xam-xam day wax ne nitu yàlla day ànd ak lu koy faral di ko fàddal li koy faral di ko fàddal bu koy jëfal du ko tàggu parce que dafa baax martaba bu fekkoon day tàggoo kon martaba du dal ci kenn ndax góor yàlla yi foo leen natt ci mbaax weesu nañ ko góor yàlla bu àgg ci toolam ñor mu bàyyi ko fa ak mbay ni mu méttee ngir picc yi mën cee barkeelu Cheikh Moussa ngi nii de jub sa tool gis ku ciy sàcc nga ne làqu leen ba mu noppi ki àgg fii ci mbaax ak defaru yàlla dénk la wërsëg wi ngay jël di ci jox say taalibe laa la wax taalibe moo war a jox sëriñam Cheikh Moussa daraan dimbali ay taalibeem di leen taxawu ci saayir ak ci baatin gindi la ci yàlla bëgg a gindeeku defar sa diggante ak sa borom ba mel ni mu war a mel ba nga yëg ne mel na ko sëriñ bu xamlewul yàlla la na ko war sëriñ bu àggaleewul ci yàlla la na ko war gis nga xeeti leeral yii moom la gaa yi bëggut a dégg parce que bu leeree dana bëri kuñ jàpp te fekk ne moom daa waroon a jàppe ji dafa bëri kuñ jàpp te moom miñ jàpp daa waroon a jàppe ji ngir am ku ko dimbali waaye kenn warta wéeru ci moom parce que matu ko léegi nag bu ñuy leeral ne dafa am ci sëriñ si ñoo xam ne waruñoo doon yi sëriñ ay taalibe lañ waroon a doon ni seeni taalibe wuti sëriñ bu leen defar mais sëriñ bu matul sëriñ dana ko neex li sang bi Cheikh Moussa Touré di wax ne kii yeetal ak kii yeete dana njuboo waajaa ngi taal kilim bi mu dem ba xeeb kilim bi mu ngi upp waaji ngir mu nelaw su ko defee mu yor loxoom ci poosam yow nga ñëw yuuxu nag jógal gaaw dana la rey boo xefee dana ko bàyyi moom dana bàyyi ki muy yeetal ci yow la jëm
yëf yi daa mel nag fa la toll te mënuñ ca dara parce que dañuy wax ngir jëmm yàlla bakkan bi lañ ci teg bu ci desee ñu jël te du ci desit Cheikh Moussa dane woon li may woote ragaluma ku ma ci tëral rendi fit woowu leen nag ak pas-pas boobu leen moom la wàlla ay taalibe moo tax dëgg ji kum neex kum naqari foo nekk dana la fekk tëjal sa kër tëjal sa dëkk tëjal sa nangam ak nangam ak nangam yëf yi fi muy jaar ci jaww ji la internet baa ngi fépp te am na ñoo xam ne périmé nañ kàddu yi moomoo leen ko fiñ boof kenn mënu leen faa jëlee waaye nag yilif nañ ñoo xam ne xel lañ yor ah doon sëriñ daa tax nga mën a tënk say taalibe xanaa xamoo ne lu ne mën nañ koo tinki ko tënkaat ko ba mu des xel gis nga xel mën nga koo tënk de waaye gis nga bés ba tinki ko boo ko bëggee tënk moom boo xefee moo lay tënk yow te doo ko yëg kiñ tinki am xelam yow nga ne da nga koy wëri ngir tinki ko fii ñi fi toog ñuñ tinki lañ de xel mu xës a tinkeeku kooku boo ko bëggee tënk di nga sonn lool te kàdduy kër Cheikh Moussa loolu lay def waxuma la nga seetaan audio bi yëpp wala nga déglu audio bi yëpp wala nga seetaan vidéo bi jaru ko ñaari minute ñetti minute mu yee la jar ba nga ne jàkk sa kilifa xool ba xam mat naam déet sëriñ daa am lu ñu koy toppee te dafa leer ki bind sëriñ bi moo bind taalibe bi ñoo bokk benn borom am na taarix bu ñuy nettali mu xorom ngóor ak jegaan te lu baree bari lay jàngale ngóor ak jegaan dañoo bokk sëriñ te ñu bëree bëri liñ yaakaar mooy boo faatoo sa sëriñ mooy lay fekk ci biir bàmmeel bi rek la say mbir lii la ñu daan wax di boo faatoo rek sëriñ bi egsi malaaka yi buñ laajee sëriñ bay tontu kon yow doo am benn problème léegi nag ngóor ak jegaan yaakaar ne noonu lay demee ñu xëy ngóor faatu ñu toppatoo ko ba lépp mat toog diir bu yàgg jegaan siyaare si sëriñ bi laaj ko ngóor mu ne ko sëñ bi yëgoo ko ngóor wàcc na liggéey bu yàgg mu ne ko yëguma ko mu ne ko kon de yàqu na lan moo tax mu ne yàqu na mooy dañoo jàpp ne ba mu faatoo rek sëriñ bi yëg na ko ba rek lay mbiram te fekk ne sëriñ bi yëgu ko léegi nag koo yëgut noo koy dimbalee te niñ ko gëmee moo baaxut te wallahi azim sa taalibe mën naa wàcc ab liggéey yëgoo ko te dimbali nga ko looluy ndimbali pire loolu bi muy dund nga koy dimbali jox ko loo xam ne bu ko xamee yëg ko di ko dund nga yëg faatoom ak nga ñàkk koo yëg li war digganteem ak boromam matal na ko sëkk soxla wala buy faatu soxla wala sax buy sukkuraat sàkkaa yow mal xiyaam lii mooy dégg-dégg bi waaye du wut ne sëriñ bi day doon njuuma loo xam ne foo mën di faatoo ci kaw suuf am na kàttan ak pexe mën la faa fekk defar sa diggante ak sa borom déedéet boobu wees na bi nga ne ko aslamtu nafsi ci la lay teg ci yoon woo xam ne moo lay musal adduna musal la àllaaxira te nan la lay musalee adduna ak àllaaxira mooy dalay defar xamal la sa borom ne loo def lu dul wéetal yàlla ko gën boo fi bàyyee wóotal yàlla loo def jàppe ko jaamu yàlla duu ko sëñ Baye may wax na ko sànq tawhid lu mu bokk mu baax tawhid lu mu génn yàqu na lu mu dugg baaxal ko waaye lu mu génn yàqu na bu yàgg sëñ baa ngi koy jàng dimaa bu xuddoos nan la ko waxatee sax an xayrihi yuxni wala bi dunihi yufidu ilmul musjalla nee na tawhid képp doy na sëkk waaye xam-xam boo mën a làq bu ca tawhid raxul du la jariñ li annahu an xayrihi yuxni moom tawhid ci leneen lu dul tawhid moom tawhid doyloo na boppam wala bi dunihi yufidu ilmul musjalla xam-xam bu mën a doon bu ko tawhid raxul du jëriñ borom kon kay tawhid mooy sangu mbooleem xam-xam yi moom nga jàng ci masaalikul jinaan tawhid mooy kilifa ak mbooleem xam-xam yi te am na ñoo xam ne xamuñ sax luy tawhid xam nañ mécanique xam menuisier xam droit xam géographie xam observation sonn ca lool xam-xam bii defar sa diggante ak sa borom nag tax nga réussir li la tax a wàcc ci kaw suuf xamoo ca dara sëriñ bi mat sëriñ xam-xam bii lay def ci taalibe moo ko def sëriñ moo tax toppe bi xaw a diis lool par rapport ak jàng alxuraan lu ko gën a tedd ci kaw suuf sëñ Tuubaa nee na benn arafu alxuraan moo gën yónent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ daara yi ban daraja lañ war a am bu rëy bu màgg ndax ñooy jàngale alxuraan léegi nag sëriñu tarixa xoolal ni nga koy wormaalee xoolal cër bi nga ko jox léegi sëriñu tarixa lan moo ko war loo xam ne gën naa kawe jàng alxuraan
noonu la war a demee. kii da ngay tuddee doom di yëti doom di bay te doo xaar ku la fay de xalaatoo ko cant gi yaa koy organiser addiyee di daw di dàqe di nga gis ku siyaare sëriñam boo xam ne moo ko ëppale foofu lu doy waar laa lay wax. koo xam daa taqale ba am junni ci weer juróomi téeméeri wala léeg-léeg junni bi sax yéenewu ko ku dul am sëriñam te sëriñam millionnaire la kii lan lay wut te moom da koy jël di da koy jël de lan lay wut ak kooku ku mu war a doon mais jar naa xalaat moo la ëppalee fuuf gaaree oto yori million wala yori milliard yor taalibe yoo xam ne yàlla dénk na leen wërsëg te yéene nañ ko ko te moo ne yaa ngi lijjanti say ñatt téeméer ki ñeenti téeméer juróom benn téeméer di siyaare waat kooku di ko dolli rafet njort a tax mbëggee la tax yaakaar gu jéggi dayoo tax te nag yaakaar gi lépp ci yàlla la jëm kii nag bu la waxul lu lay dolli ci yàlla lu lay defar sa diggante ak sa borom lijjanti sa àddina lijjanti sa àllaaxira ba mel noo xam ne yàlla day gërëm lépp mi ngi ci danger bu rëy ku yàlla dénk mbooloo mu doy ñu di la gontal ak a xëy loo leen digal kenn du ko moy war ngaa jubal te bañ a moy lu mu ci teg te war nga leen a gindi ñoom war nga leen a gindi ñoom fexe ba ñu jaamu xaddiim aw siraatal mustaqim bu wér a wér te way a way ba ñu jaamoo xaddiim gi nag saa bu ma ko waxee leeral ko ndax dafa am ñoo xam ne boo nee xaddiim dañuy yaakaar ne sëñ Tuubaa ngay wax jaamu xaddiim loolu xel nangu na ko sëñ Tuubaa dañ koy bëgg sëñ Tuubaa dañ koy wekk sëñ Tuubaa dañ koy topp waaye jaamu yàlla lañ koy def jàngale na ko xaddiim googa la wa huwa xaddiimun maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya aji jiitu bokkul ak aji liggéeyal ji sëñ Bay Jaxate ko wax jaamu xaddiim mooy aji jiitu ji nga xam ne dara jiituwu ko fi te fekk ko fi dara kookoy suñ borom subhanahu wa taala yàlla la ñuy jaamu mbaalu ko mooy yowmal qiyaam daañ la wër ni jéggi mbaam poñe la ni la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey ngay jéem a daw doo mën a daw mbooloo ma mépp a nga la gaw xamuma ci yow lu may taxaw te jéem a muñ gàcc gu rëy naxe ci kaw suuf lay dox mooy li ñuy wax dóor jàll ci kaw suuf lay dox waaye yowmal qiyaam fa suñ borom subhanahu wa taala koy dóor koy nax lépp ne fàng xataa naxe yi ci woon ci kaw suuf sax foofa danaan fàng moo tax kersa dana am de istabara allazina tubion min allazina tabaon bis ba nga xam ne ña toppe woon dañuy set wecc ca ñan toppoon moo tax bëri naa la Quran la maa la gën sëriñ fekk ne bés bu debi àggee yowmal xiyaam sëriñam sax du ko nangul ne yaa ma toppoon yow parce que problème bu rëy la koy jural xuloo rek fan la ñuy mujj law an na la naa karatan lii yàlla mii borom àddina ak alaxira moo koy nettali dara ump ko law an na la naa karatan fa natabara minhum kama tabaraw minna ay buñ mënoon a dellu ci kaw suuf xanaa du kii du diw sàngam ma nga xam ne moom laa doon siyaare di suko karaam di tuddee doom tey nag nga set wecc ci moom ne ay kan neexoon ñu delluwaat kaw suuf ba nii nga ma bàyyee set wecc ci man noonu laa lay bàyyee set wecc ci yow waaye wees na di jëf ngeen li ngeen waroon a jëf ci kaw suuf ba yéen a nga yowmal xiyaam war a fayeeku te la ngeen di fayeeku li ngeen ji dara baaxu ci ñun nag yàlla defal ñu tawfiix suñ sëriñ wonuñu ku dul yàlla woowee wuñ jëmee ci futul yàlla bañ na yàlla yaa ngoo moo tax ma ne sëriñ bu mat sëriñ bu mu mën a doon bu dellu si waatoon ci kaw suuf woote waat ñeneen na ko tax a jóg waaye du kër Cheikh Moussa sëñ Tuubaa bu dellu si waatoon jamono ñeneen lay woo yóbbu leen ci yàlla waaye du ñun fekk na Cheikh Moussa defal ko la mu bëggoon xamal ñu yàlla bu wér gindi ñu ci yàlla bu wér lu manqué ci ñun lay manqué waaye Cheikh Moussa moom wàcc na moo tax ku ko yab taalibe ma tax waaye moom ku jotaayoo moom wekk koo xam ne nitu yàlla nga jotaayoo defare ko tax a jóg gindee ko tax a jóg yeesal la sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi képp ko tax a jóg waaye xam ngeen ne lii ñuy waxee yombut ndawal ndakaaru mën a topp bakkan lool rawatina yàlla dénk la tuuti weccit te weccit wi fasoo ci lu dul lu yàlla gërëm lu yombut de waaye liy feesal stade yi di feesal caaxaanukaay yi gars yi taal oto yi dugg fu kenn xamul te lépp bëgguñ sax seen sëriñ yëg ko jubadi la moo tax Sénégal réew mu xaw a doy waar la dañuy naxante rek ba bëgg a naxante ak yàlla weeru koor ñu dagg kurus yi indi téye génne yëre ya nga xam ne ca bataan ba la nekkoon ca suufa suuf weeru koor jeex ñu soppeekuwaat mel ni nag borom koor moom du mooy borom koor yi jar naa laaj ba ci télé yi sax nee naa télé yi ñoo nit ñee yem am na télé yoo xam ne daa mel ni weer yëpp weeru koor la waaye am na télé yoo xam ne moom bu weeru koor ñëwee ñu cuubu
ñoo gën a bëri comme nit ñi rek di dañ koy faral di kaas weeru koor programme yi day soppeeku daa waroon a wéy noonu rek yow mi koy wax ndax wéy nga noonu yow moom yaa nekk ci télé yi di nit ñee nekk ci télé yi kon jikko yi ci mbedd mi mooy nekk ci biir télé yi bu ñu yégée ne gars yi soppeeku nañ génne nañ yére wolof yi ña ngay sikkar aka nangam ak a naafile télé yi itam soppeeku bu ñu yégée ne nit ñi soppeekuwaat na ñu delluwaat ca lañ nekkoon rek amul ma dem te ñëw te dañ koy yàkkamti sax léeg-léeg koor yi te dañ koy yàkkamti fa la ñuy këppee suñu yelwaat lii yëpp di loo xam ne kenn xamul lu muy nuru moo tax ñu soxla nag ku ñu yar moo tax ñu soxla ku ñu yéege moo tax ñu soxla ku ñu defaru ku ñu defar tarixa yi lii képp leen tax a jóg waaye du wut werante tijaan laa murid laa xaadar laa maa la gën sëriñ amul solo am na ñoo xam ne ñun saa sam moo doon seen sëriñ te mucc ñu te mooy sangu ku yàlla bind li am solo mooy am kilifa gu mat kilifa gu xam fan la war a jëm ak yow mu jëm fa ak yow te àggale la ca des nag mooy yaag sa pas-pas ak sa yitte sa diggante ak sa borom nga jeexal ci li des ci sa dund lu lay may ngërëmam waaye tijji sa gémmiñ jëmale ko ci mbooloo moo xam ne ay jaamu ko ti yàlla yu sell ñi ngi ci biir te waxoo ca lu dul safaan ak lu yëngal seen xol lii bu la jigee wallahi dana ma bett gars yi dañuy tooñ de la ngay dégg kuy wax di wax te leer na ne lii muy wax dara du ca dëgg te man loolu noo ciy nekkee à l'aise kuñ ne nitu diine la muy wax di wax loo xam ne leer na ko moom amu ci benn preuve xam nga dëgg dafa am ay burhaan maanaam am ay lay yoo xam ne moo lay leer na ne lii ngay wax dëgg la yow nga attana taxaw ci lu toll ni bin minbar jullit ñi dékk la seen nopp nga di ci dugal loo xam ne bu ñu wëlbatiku woon laaj la ne la jataay bii ngay wax ne kilifa sàngam di kilifa yi ñàngam ak ñàngam ak ñàngam nag moo ko yoot ba fekk ko fa mu nekk mu mbëkk ko nangam ak nangam fii la jaar ak moom yaa ko wax léegi yow lan mooy sa lay lan mooy sa lay lan moo lay wan ne lii ngay wax nii en tant que imam lu wér la yaakaaru mu teg sa loxo dara gis nga jataay bu am am na ñu ko fekkee jataay bu am na ñu ko fekkee buñ dee ñu wér buñ la xibaaree sañ ngaa doyloo liñ la xibaar jàpp ne dëgg la léegi nag bu dee jataay boobu daa mosa am 94 la yàggul boo ko attanee xibaar ay nit xëy na da ngaa gis ku ko fekkee man nag sañ naa giñ kitaabu ne wallahi ba yowmal xiyaam du la wax mukk ko fekkee jataay boobu leen mooy bi nag bi def nangam ak nangam ak nangam parce que dafa amut léegi noo ko attana waxee ay jullit rawatina di yëjji kilifa ak jàmbur goo xam ne pas-pasam ci rafet ak mbaax foo ko nattu weesu na ko kooku daa war a tuub de man jàpp naa ne ñi wax bari na de waaye moom lim def lu doyo doy war te du bu njëkk am na fii jafe-jafe nekk ci biir tribunal ñu wax ko nangam ak nangam ci yu doy waar yoo xam ne waxoon na ko mu ne ba ma koy def ab yàlla la loolu mooy ab yàlla moom attan naa wax lu bon lu ne léegi nag bi mu doonee leneen waxatu ko te ñun ñii di ay yàlla loolu mu waxoon jomb nañ koo wax loolu du tooñ fekk boobu Sénégal gépp ñu ngi koy déglu ñun ñu yéene ko sax yàlla génne ko ci loxo yooyu mu nekk mu taqal ñu fa taq goo xam ne kéemaan la moo tax yii moom miis nañ ko moom waaye nag tàllaay bi fas yéene nag di baat dem baat dikk jot na sëkk moom yàlla dimbal nañu ci yar yàlla dimbal nañu ci ay teggin yàlla dimbal nañu ci loo xam ne Cheikh Moussa baaxee nañu ko ci as xam-xam kon nag kilifa yaa koy aar kilifa yaa koy ñàkk du ne dañuy bàyyi noonu rek ku tëb dóor du dal nag du dal moom waaye léeg-léeg signe bañ xam ne am ngay bëñ baax na lool léeg-léeg signe wala nga jékki-jékki ree waaye ji xam ne kat yow jaaloo yow bu màttee nga màtt rek te leer na ne moom màttam du dal waaye ba màttee mu dal de parce que dëgg ngay wax te moom li muy wax amul dëgg yàlla yi ku ne nekkuñ ci dëgg waxoo dëgg wallahi azim waxoo dëgg parce que ñun ci lañ toog moo ñu fi bàyyi di maa ngi koy wax benn waaye nee naa ko yow li nga gis ba daw xam nga ne gënoo ñoo dëggu bu fekkoon looloo fi ne balaa ngaa daw nañ bu yàgg ñu kon li nga gis ak lii mbir mi dafa bokkut yow njuuma nga gis waaye gisoo Cheikh Moussa de njuuma nga gis waaye gisoo Cheikh Moussa ku ko gis keppaaram dootoo fa jóg te doo ñee kenn ci keppaar gum mën a doon du démb du tey du ëllëg wallahi azim laa la wax la koy xamal mooy bi waa ji dawee léegi mi ngi xibaar lim gis léegi lim gis ku ko fi gis yow ñëw nga jom mi daw
naan ba ma demee fekk naa fa nangam ak nangam ak nangam te gaa yaa ngi fa ba léegi li ngay nettali yëpp gisuñu ko ñoom ñu ngi toog seen xol di sedd ñuy féex di sant suñu borom di ko gërëm ci kilifa gu tedd gi yàlla baaxuñ te yow jommi nga ba daw yow koo gis du kuñ gis de suñu waa ji borom yére bu weexu tàll bii ci mbaax geeg yiw geeg defaru gi ci biir ak ci bitti ak laabir gi nga xam ne jotaay boo ko mës a fekk mën koo bokk ak moom. Sénégal dafay réew mu naqaree wane dëgg lool ndax kenn ay tooñ ñu bëgg a duma ñëpp maa ngi koy wax démb rek doom bu sàgganee desee mel nam war a mel attan nañ koo saaga waale ñam bokkal ndey ak baay kon nag war naa góorgóorlu ba nga xam ne kenn du jaaree ci moom di wax loo xam ne safaan la ci ñum bokkal ndey ak baay. Cheikh Moussa mooy kilifa gi bokk ñu yilif ñun ñëpp kon nag jibi war naa jomba jaar wala mu doxee wala mu waxee noo xam ne dañuy jaaree ci jibi di saaga suñu wéyjur yi nga xam ne ñiñ ko bokkal ci ñu baax ñu teey ñu yaru boromi xam-xam nekk seen ruq di jaamu yàlla taluñ dara lu dul jaamu seen borom dundee xam-xam bii Cheikh Moussa jox leen ku ne war naa fexe ba sàmm loola. benn mboktaal mos na ma ko wax dama ko jàpp loolu mu ne ma jibi man de dinaa góorgóorlu sama kem kattan te jëm yàlla kese tax ba kenn du jaaree ci man di xeeb Cheikh Moussa. pas-pas bii bu nekkoon ci mbooleem taalibe yi yaakaar naa ne lu baree bari du am yàlla nag mayu ko kenn mayu ko Insa salaam mayu ko sëñ Tuubaa mayu ko Cheikh Moussa it bëgg ko mënu koo am it yàlla sax boo seetloo boppam la ko njëkk a xañ am na ñoo xam ne moo leen bind di leen dundal bu leen bëggee rey leen moom la soob mu bàyyi leen fii te boo nee yàlla am na ñu ne amut di ci def sax ay théorie ba di ci bind téere xam nga li yàlla la neex léegi nag ki bëgg a weddi wala ki bëgg a xaste moo war a yeewu booy weddi ak a xaste da ngay weddi lu leer ak lu wóor waaye dugg ci école bi rek dajeek ab ni laa ne école bi baaxul mais di nga tooñ école bi programme la yor mën naa am ay professeur yu baax directeur bu sérieux waaye nag élève bi bu fekkee sérieux wul assidu wul du ñëw classe leçon yi du ko réviser mais bu nilaaree kan mooy responsable bi mais élève bi la moo tax may faral di wax ne waajur bul di gaaw a xas école déedéet xoolal ba xam responsabilité wu nilaaru élève bi ba xam élève bi la wala yow la sax waajur bi est-ce que yaa ngi koy taxaw est-ce que yaa ngi waxtaan ak moom utal ko ay cours yoo xam ne à domicile la muy réviser su ko defee nga def sa participation élève bi def participation école bi def participation su ko defee mu mën nekk un bon élève waaye taalibe bi nilaar naa nag wax na lu jubadi rek kilifa gaa baaxul da ngay tooñ ñu baree te am na ñoo xam ne fii lañ toll waaye nag alhamdulilah man jàpp naa ne li ci neex mooy gars yi bu ñuy wax seeni sos yow ay rey dalay jàpp parce que sos yi day weex tàll ndax dëgg gi la Cheikh Moussa jox yi ñuy weddi di tuumaal ak def yëf dafay leer naññ ci yow parce que dëgg gi ngay yëg di ko dund moo tax koo xam ne dundam li ci des lépp attan nu cee wax mukk loo xam ne leer na ko ne yàlla gërëmu ko attan nu cee jëf loo xam ne yàlla gërëmu ko pas-pasam ci xolam ragalul ñu foto ko génne ko ci biti ñëpp di ko gis ndax xam ne ne yàlla kese la ki ànd ak kilifa ba mu jaar ak moom fii yow nga bëgg a bonal kilifa ko du sotti ki ngay wax ak ki nga xam ne moom la xam bokkuñu te neex naa gis kilifa gi ma xam dund ko gëstu ko muy sama kilifa doy ma sëkk yow nag xamoo ko gëstuwoo ko dundoo ko wala boo ko gëstoo fa nga ko gëstoo baaxul yow nga ne yaa may xibaar ci moom dëgër fit la ak ñime yàlla dëgg moo tax bu ñu nee débat rek jafe-jafe am parce que man miy wax su ma présenté wu nga présenté wu rek jeex na maa ngi tudd nangam di taalibe diw di taalibe diw muy sëriñ bi yow nga ne lan yow looy wax Cheikh Moussa Cissé la ñuy waxtaanee li mu woote ndax dëgg la wala du dëgg li mu woote ndax wér na wala wérul ndax taalibe sëñ Tuubaa la am déet man ma ne man de sama sëriñ mooy diw Cheikh Moussa ci boppam mooy sëriñam def naa ci ñaar fukki at ak nangam yow léegi looy wax yow mi bëgg a débat nag ci Cheikh Moussa ba xam taalibe sëñ Tuubaa la am déet Cheikh Moussa ba xam li mu woote wér na am wérul léegi yow présenté wul yaay kan nga ne man ab salafiste la wala man ab nangam la te yow bokkoo man de ku ma woon ne ma kaa ñu waxtaanee salaf Abdul Wahab nangam ak nangam xalaatuma ko dama koo gëstu man ma yor Cheikh Moussa mu doy ma sëkk lu may doy Abdul Wahab yow waxtaanee ko man Cheikh Moussa lay waxtaanee te du ma ci wax lu wér dëgg jim ñu jox dafa doy sëkk duñ ci raxi fen luñ koy doyee
yow kay li nga yor xëy na mooy dëgg joo xam ne doyut moo tax nga rax ci yoo xam ne ay sos la yu wér rawatina ci kilifa ak jàmbur tooñ la te jaaduwul moog yëfee ànd nag ndax kilifa gi avertir nañu bu yàgg nee na coow lee koy doxal kon nag coow leen lu ñu coow ñuy sori lu ñu coow ñuy sori amul ma dem te ñëw coow ak ku baax moom sa yu baax la ñuy jël jox ko parce que safaan bu ñuy jëlee ci moom di la ko yan amu ko waxu ko jëfu ko kon sa yu baax ya nga amakus néew moom lañ koy jox nga dee safaane loolu mooy fallas nit ku fallas la ko koy yóbbee dana wax ba dugg rawatina fi jamono toll gis nga live yi ak tiktok yi bu ñu ko moytuwul raxasu ba set wecc sangu ba set wecc soo koy def la yow ma mën nga ko ndax macha allah sa élan bi moom bu ko bàyyi ndax raxasu ko ba set sangu ko ba set wecc loo wax dëgg lay doon waaye ki raxasoogul ba set sangaguñ ko ba mu set mu taal live am di wax lu dul dëgg rek mi ngi këpp nit ñi mbalit moo xam ne ci kawam lay këpp waat te bu ko dalee dana ko yëg olof nee na àq du yat waaye bu dalee nga yëg ko live boo xam ne ba nga ko tàmbalee ba fi ngay pare yaa ngi jëw rek te jëw sax tane na gis nga jëw li ko gën a yéeme mooy li ñu naan duural parce que bokkul mat naa ràññat la de gis nga jëw mooy may wax ci daam lu wér fekk maag maam Thierno ñooy waxtaan may wax ci daam lu wér waaye lu wér li may wax ci daam bu ko daam déggoon mu naqari ko loolu mooy jëw te man li may wax lu wér la gis nga bu fekkee la ngay wax nag ay fen la loolu mooy duural moo gën a garaaw te gars yi loolu la ñuy def di rawatina nag yëkkati ko ca kaw nag gars yi dégg mu leer naa li ngay wax nii yaa ngi jëw kilifa gi waaye nag yaa ngi koy sosal loo xam ne dara amu ci li kilifa war na ko def kon ñoom yi def war nañoo tiddi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu